bañ sant yàlla ñu sant suñu ñaari waajur bu baax di santaat yàlla ak yonent bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ni ginnaaw yàlla mooy suñu yaakaar waaw lii nag soo gisee ñu def ko du dara ndax àdduna léegi daa am nu muy doxee maanaam ay nit dinañu war a jëflante ñuy jëflante ba ay kàddu jub bu ay kàddu jibee daa am fu kàddu yu jibee moo tax lii am ndax ba ñuy wax toog nañ ba suñu yaram daw ndax Amadia yaayam ji tey maa ngi koy nuyu bu baax xaw ma sax nu mu tudd bëri naa ak moom ba pare ni kër goo dem maanaam booy bëreeg nit maanaam yi xam nañ li may wax sëriñ boo dem dalay laaj turu sa turu yaay mbër mi yàlla xam na ni ak yonent bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu dee xam naa yaayu Amadia nu mu tudd yàlla bu ma gisanteeg Cheikhul Khadim yow ma xiyaama lijjantiwu ma ko sax ndax xam nga lu tax kii sama rakk la maanaam man du ma bëreeg ñëpp waaw damaa nekk mbër moo xam ne boo bëreeg man intérêt bi ci yow lay ëppee ndax man làmb lépp lu muy maye rek yàlla dimbal na ma ci waaye kii dama koo yàgg estimé yàgg koo bëgg bi ma promoteur bi di proposé Amadia keneen la ma proposé woon koo xam ne jotoon naa bëreeg moom ba pare waaye dama ne ko du ma bëreeg moom jox ma Amadia ma bëreeg moom loolu moo waral maag Amadia ñu bëree lépp lu ma fi wax mi ngi naan mi ngi ma koy jéggalu su ko waxul woon dinaa am lu ma mett ndax damay li ma bëgg ci combat boobu du ma ko am ndax man bu ma promoteur seetee fay ma alalam damay bëgg def ci làmb ji loo xam ne bu subaa daf may bëggaat ndax promoteur boobu tey fi mu nekk nii Amadia rek la teg bët ak buuse léegi la ma woo naan ma combat yow ak diw Amadia ndax new nga diw ak diw ma ne ko Amadia jox ko diw maa ko doon wax naan ko Amadia joxaat ko diw mu bëreeg moom mu naan ma ok xaaral ba ci kanam ñu xoolaat affaire yooyu loolu mooy indi te du moom kese yeneen promoteur yi ngi ñëw pour tëgguñu parce que ñun duñu ay mbër yu mag mais li ñu fay suñu booy grand combat yi ñun ñoo ko gënoon a yelloo parce que li ñu def ci làmb ji ñooñu def ko te loolu mooy combat li ma ci wax yëpp ay fierté la ci man muy nit koo xam ni dama ko estimé ba pare xam ni am na fu mu bëgg a dem ndax ni muy doxee rek ngay xam ni am na lu mu bëgg te loolu moom leer na ma ne dina ci atterrir Amadia mi mag moom gis nga ko combat bi mu taxawee ba tey dañuy jàppante fu ma ko romb dañuy bëre man ak moom nag ko ne ko dinaa ko gaañ maa ko mën xoolal maa ëpp doole mu naan ma dañ lay daan ak fu mu romb ñambaan mii di ko tooñ di ko wax lu nekk loolu mooy làmb xam nga sama yaay ci tamit Amadia wax ay wax yoo xam ni moo daw sama yaram loolu moo waral lii waaw te wax yi mu wax Amadia dama ko gën a naw ndax man aw ma lu dul samay waajur man aw ma lu dul sama yaay ak sama papa loolu day wér waaw man sama yaay tey bi may gën a nekk xale damaa yàkkamti woon man benn philosophie rek laa amoon ci àddina mooy sama yaay gox ba mu dëkk ñëpp naw ko fa maanaam man fa ma juddoo loolu moo xam ne moom ñëpp naw ko fa man dama doon toog damay doon toog man di jël référence ci yeneen yaay yi nga xam ne damay toog gis leen bu ngénte xewee nii boobu xale laa bu ngénte xewee nii rek damay gis benn mère toog ci digg bi yor affaire yëpp bu mariage xewee ma gis benn mère toog ci digg bi yor affaire yëpp kër mère boobu mooy fa la cin yi di nekk ak affaire mbootaay yeeg yëpp ma ne mère bi ñu jox ko fa cër daal mère bi kilifa la daal man dama doon wax su ma sama yaay nii laa bëgg mu mel dama bëgg gëdd bii nii ñu jox koñ bii ñu ko jox noonu laa bëgg mu mel te loolu atterrir naa noonu la mel de ndax léegi li ma bëggoon mooy sama yaay lu nit di xewle na ko ci jiital lu nit di waxtaanee na ko ci jiital décision bu ñuy jël moom bosom na ci dem te loolu yàlla dimbal na ma ci waaw te loolu nag li tax ñu koy def sa yaay yow doom yaa koy liggéey naa sa doom moo lay liggéeyal lu tax ñu respecté la fi nga dëkk waaw fii sa doom bu liggéeyul lu tax ñu respecté la fi nga dëkk rek duñ la respecté parce que xam Sénégal mu mel noonu dañoo yàgg xeeb dañoo gaaw a xeeb nit waaw léegi nag yow doom yaay reyante ba sa yaay nga sigil ko teg ko ci benn place boo xam ni ñu foogee ko foo xam ni képp lu waay di def ci àdduna day dugg ci moom yëgal ko balaa dara di xam te Amadia gis naa ni mi ngi ci yoon boobu te incha allahu rabbi lépp luñ ci mën ñu dinañ ko ci def te dinañ ci jàpp bu baax a baax maire bi sama numéro laa lay jox man yow amatoo sens interdit ci man
waaw yow dee ma woo 24 heures sur 24 waaw lépp loo ma bëgg a wax ma ko waaw lépp loo bëgg gis ma def ko te waruma koo def ay xale lañ matuñu nga ne ma doom lii bëgguma nga defati ko dëgg la lépp loo ma déggal nga ne ma doom lii ma la déggal neexuma waaw ndax loolu laa bëgg nga sekk koog man waaw parce que kii am na fu mu la teg bu ma demoon bu ma doon bëreeg moom tey mu am nu mu waxee man du ma dof dëgg la kon amaana du ma jëfee nii. ñu doguma la de. combat bi des na ñetti fan. ma ne ko fukki junni dama am problème fukki junni. mu wàññi ko jox ma te yorul dërëm. dëgg la. li ma jëndalee ceeb barka dem combat bi suba la. mu dem génne ñaari saako ceeb indi si bitig. Ama Dia kan moo indi saako ceeb mu ne maa ko jënd xaalis bi ma yor damay bañ ñu ji. te yow sa ceeb jeex est-ce que ma fekk ñaari saako ceeb si néeg benn saako moom lañ toog ko diir ba tuuti ci des. wóor na yàlla te man gëm naa ne moom yorul. non ndaanaan la lamba dafa métti yorul. ndaanaan bi mu nekk moom ñoo ko yore. di ko defal loolu comme ça saar li nga gis ba bëgg Ama Dia ba di ko defal. léegi nag loolu dina gën a yokk. non loolu kay léegi nag loolu maanaam doomu aadama yooyu. yu baax yooyu. day gën a yokk ci moom. waaw dootu ko manqué ci àdduna. loolu moo waral Ousmane Fall Batara. waaw Batara waaw Ousmane suba. déglu ko 16h. waaw man ak yow ak Ama Dia mii ñoo fay ànd. incha allah sa kese da cee yokk xaalis bari. man maa la ko yëgal. de mu ci guddi lañ waxtaan. mu ne ma demal nga jëlee Ama Dia ngeen ñëw ana yow yaa ngi fa woon. waaw kii wax naa moom. tey day dem Touba moo tax demuñu fa. suba kese bi mu la fay dina ci yokk xaalis bu bari. ñu dem man yow Ama Dia mii ñu dem jëli ko bureau fi ñu defee woon signature ba ci kaw suba 16h nga ñëw sama place ñu yéeg sama oto ñu dem foofu jëli ko nga yóbbu sa kër parce que yaa ko mérité li nga ko liggéeyal kenn liggéeyalu ko ci àdduna te bul découragé ci làmb bul découragé fi nga war a taxaw dafa bari am na ñu bëre démb maa la koy wax ci plateau bi am na ñu bëre ay combat foofu am na ci kenn koo xam ne da ngaa war a bëre moom am nga fa adversaire am na ñu bëre dimanche bii passé am nga fa adversaire te ñoom ñëpp bëreel ak ñoom yaa ngi dégg koo ci bëreel man dinaa ci jàpp dinaa ci taxaw boo ma jotul njambaan mi ngi nii ndax ñun cofeel lañ am ci yow sëfuñu la fenn liggéeyuñu la fenn teguñu la benn mbir mu lay yàqal xalaatuñ ko ci àdduna sëriñ bu ñu dem liñ koy wax mooy aar ñu sàmm ñu ngir bët yu ñuy xool ba pare bëgg nañu ndam gis nga làmb ji boo gisee 5 jours yu mujj yi laa ci dugg ñi ma dem yëpp xam nañ ma say xarit lañ yow ñi nga dem yëpp xam nañ ma samay xarit lañ ñoo bokk ay bagages xam nga ni kenn du la ci yàq kenn du ma ci yàq kon nag doxalal nekk sa yoon fi nga taxaw nii nag fii la de kii mooy yàlla li ngay wax xoolal jëfee ko rek yow même boo ko yorul bëgg ko rek yàlla loo ko bëgg a defar rek di ko defar yàlla dina dimbali ndax nit boo gëmee sa bopp rek yàlla dimbali la Ama Dia ñun metti woon na si ñun lool sama xarit yi ñoo ci xam dara ñun fiñ jaar gëwuma sax sama morom jaar fa mais réseaux sociaux moo neex rek tey ku jóg ne bu sa nangam rek yaakaar ni réseaux sociaux dañoo jékki-jékki rek mun a fàng tànj mais liñ daj suñu àdduna man sama génération gisuma ko ci daj kii mi ngi nii Géejawaay boo doon def micro trottoir di laajte dinañ ne la kii ku ñu naw la ndax fépp fu góor yàlla di jaar pour réussir man jaar naa fa te bul bàyyi doxalal sama benn kilifa nag yaay booy woona ma kilifa boobu du waxantu du wax lu mu dëgg du wax lu mu mënul du wax lu mu gëmul lim ma wax nag wax naa ko ci télé bi démb muy moom wàllum santé dafa bëgg a xam rek nan lañ ciy doxee nuñ ciy defee lépp luñ ci bëgg ñu wax ko mu def waaw ndax dafa bëgg kii yéene ko ba pare yërëm ko jàmm ko dafa bëgg kii ndax nee na daf soo gisee ma xam ne dafa bëgg kii nee na mbir mi da doon lu ndaw la woon waaye dafa gën a aggravé man moo ma ko wax man xaw ma ci woon loolu man seetlu ma ci woon yooyu sax moom moo ne ma buuse
affaire bi lan la nañ ko lijjanti jàngoro boo ko weerul du faj léegi nag mu ne ma man damaa seetlu woon Amadia affaire bi dafa ndawoon mais léegi dafa gën a garaaw mu ne ma léegi nag demal nga wax ak yaayam ak ay mbokkam bu ñu paree ñu wax ma lan la bu fekkee hôpital mën na ci dara ak fu mën a doon ci àdduna ma yóbbu ko lii nag moom laa la bëggoon a yeggee macha allah ñu def ko mu gaaw balaa muy jëlaat beneen combat man bëgg naa ñu lijjanti lii macha allah incha allah d'ailleurs ci li ma lay yokkalee mooy wax lépp dof ko man mais am na lu ma wax te loolu mu ma wax ak yéene jigéen jël dañu ko rafetlu ok jeex na dem ci docteur wala ñu dem ci ku man ñu xool ko jéem a xool nuñ ko fay après li ma expliqué naa la ko jeex na bu ñu génnee taxaw ci incha allah man maa ngi gërëm ñëpp bu see barito mënu woon ñàkk bay ñëw quoi non mënoo bañ a wax kii sama mag la kii sama xarit la sama lépp la Boucher li mu def nii defalu ko Amadia yëmbal bi yëpp la ko defal ma nekk Kër Massar parce que xam nga tey nga bëre sa nawle lamb ji am na mu demee nga yëkkati teraanga bu toll nii indil ko kii ñu nga ko defal di la wax ne kii moom nii la mel naturel boo koy gis ci internet bi sax yàlla xam ne ne mun na jaxase sa xel waaye boo toogee ak moom da ngay xam ne kii benn doomu aadama dund ko lamb la woon nag jeex na bokku leen day bokku leen bàyyi xëy na seen diggante ñaar fi la ko yàlla waroon jaarale mu naaj te day gën a naaj te boo ko toppee barke Seydina moo xam ne njëriñ kese la ñun xam nañ ko ñun xam nañ ko ñu nekk moom xam nañ ko jàpp ko ñu topp ci ginnaawam incha allah rabbi di nga am neen loo xam ne ci lu lamb jërëjëf waaw may gërëm ñëpp nag di gërëm sama yaay ji bu baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal taw feex di nuyu sëñ bi assurance waaw yow ñoo bokk ci baax di nuyu presse bi nag ndax boobu ba tey ñun ñoo ko àndee lu baax rek lañ ci wane waaw incha allah yaa ngi dégg di nuyu presse sénégalaise bi yëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal taw feex di leen wax ni lii mooy jëmale Sénégal kanam lii ngeen di wane nii man presse bi ma fi gis nii yëpp man ak ñoom ñii samay xarit la ñoom fu ma leen woo dañ may wuy si parce que ñoom jàmm laa sëkk ak ñoom ak yëg-yëg waaw sama restaurant bee tey fa la ñuy toog te amul ku ma ci mës a may lekk dañuy ñëw jënd seen xaalis lekk dem te bu ñu filmé bu ñu dugalee man du ma leen fay dara loolu mbégte la ak cofeel di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Fatma Dia aussi jigéen la mais xale bu jàmm. Fatma Dia moom sama doom la xam nga di nuyu waa yëmbal yëpp. di féliciter Diop de bu baax a baax. di ko wax ni làmb nii la xam nga moom tamit suñu rakk la suñu lépp la. waaw dañ doon làmb këtti ñu far fee man damay far fee ndax xam naa ne su ma farul fee dinaa wéet fee. loolu sax làmb moom nañu wax dëgg. waaw nañ ko comprendre rek. boo xam sa nekk googu danoon métti de. ñii di ma yuuxu ñii di ma yuuxu. muusu ndox waaw di féliciter di encourager Liss Ndiago bu baax di ko ñaanal jàmm di ko wax ni xale la bu am jom moom tamit lu tax ma naw ko mooy li kii wax nii rek ma jàpp ko loolu laa ko jàppee. gis nga Liss Ndiago. kooku noonu doxu jaar fii kooku Diop doo fii la doon ñëw di seetaan si doxu jaar buy bëri. ràpp bi Diop doo mi boobu bëriwul. Liss Ndiago yàlla mooy doxal moom it lenn rek a tax ma fonk ko jàpp ko yërëm ko mooy bëgg way jur ak bëgg avancement njabootam xale bu ndaw bëgg avancé loolu dañ koy jàppale moom tamit maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax di ko wax ni lii du dara eggagul fu muy ñàkkee fu muy Diop de tamit maa ngi koy ñaanal fépp fu mu bëgg a yegg yàlla defal ko ko Amadia mii di leen wax ni di leen biral ni sama rakk la te dinaa ko taxaw ba àdduna yëpp xam en tout cas làmb maanaam mosuma cee am jumeau ci làmb adversaire ñu naan Boucher man ñëpp laay bëre ci àddina man ñëpp laay Sa Thiès sax damay bëre moom man nii ndax li mu yor laa bëgg waaw Kër Mbaye Fall laay dem samp sama équipe yi ñëw bëre ak moom rayante ak moom loolu moom dama koy wax mais buñ naan tey comme genre ñu naan idole xaw ma lan lañ koy wax kii koo bëgg daal ci làmb waaw sa jumeau waaw Amadia la waaw moom loolu moom na leer waaw moom daal laay bàyyi xel moom waaw te dinaa ko topp. waaw Boucher sa loxo daa diis ngeen. waaw ma daan ba pare di ma teg na xar. jërëjëf waay jërëjëf.
a daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yéex a daanu bi séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yéex a daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40